di ñaan yàlla suñu borom maa la raw faal sant bu baax njabootu suñu mënu gépp yàgg fi te ànd ko wér mboolem taalibe yëpp yàgg fi lool Andiop na del Dendey TV nga jëm TikTok Serigne Sam Mbacke bi nga xam ne moo nekk ca bopp ba waa këram ni wane nañu ñoom bokk na ci diwaanu Ahbab Cheikh Ahmadou Nimin bokk képp koo xam ne ab taalibe bi sëñ Mandumbe nga daayira bi war nga cee bokk képp kuy taalibe bi sëñ Mandumbe laa wax waxuma nga dëkk Fass nga dëkk Tawa waxuma foo taalibe bi sëñ Mandumbe nekk war ngaa bokk daayira bi li la ciy boole mooy dagg carte membre ñeenti téeméer wala junni wut digissement bi weer bu jot loo mën a barkeeloo ab aw ñaar fukk boo ko amee boo ko yónnee danañ ci jot lépp lu ci waay dërëm bu ci waay def tamit na xam ne ci sëñ Mandumbe la jëm jàddul fenn sëñ Cheikh Bintou mooy jëwriñ ji moo ci njëkk a jënd carte membre yi moo ci njëkk a jënd gis ngeen ko digissement baa ngi ne mu sol ñun ñëpp kon nag yàlla fi yàgg te ànd ak wér ñun ñëpp yàlla nañ ci yàgg te ànd ak wér jërëjëf yàlla nañ ci fekk yàlla nañ ci fekk bu paree ñu xam loolu mooy li yàlla dogal nga mel journaliste Ndeye mi